Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. kaddu gaa ngi bàyyi ko si studio Aline Momar Lo immeuble Cheikh Imam Assane Cissé dëkk bu sell bii di Medina Baye mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu dal leen ak jàmm ma jukki leen di gën a fës ci boppu xibaar yi ni gis suba nag mooy bés bi di bés bi nga xam ne si la ñuy màggal juddub yonent bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waral nag dëkk bu sell bii di Medina Baye gàmmu international fépp la doomu aadama di bàyyi ko di ko daal di teewee waral sax nag askan wa nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ci quartier bu Fass Cheikh Tidiane Fayte fii ci dëkk bu sell bi jamono ji ci njàqare nañu daal di nekk li ko waral nag mooy seen quartier mën a mu daal di mel rawatina ndox mu salte ba ak itamit nag jàngoro yi nga xam ne moom la ñuy faral di moytu ak ñi nga xam ne ñoom ñooy gone ba ci ñi nga xam ne ñoom ñooy gan yi di ngeen koo dégg ci biir xibaar yi service d'hygiène bu diwaan bu Kaolack liggéeyam mu ngi koy gën a wëyal ngir saytu nag lu jëm ci wàllu set ak sell ci biir waañ yi ngir naa lépp loo xamante ne bii set la ñu mun koo saxal ci biir gàmm gi noonu itamit nag le service AMO daal di taxawee ci saytu ñi nga xam ne ñoom ñooy xale yi réer waral sax nag poste avancé bi nga xam ne daal nañ koy samp ci jumaa ji di ngeen koo dégg ci biir xibaar yi lu jëm itamit nag ci ñi nga xam ne ñoom ñooy bàyyi ko ci biir réew pa Gambie ngi daal di teew ci gàmmu international bu Medina Baye la ñuy daal di laaj daal mooy carte vaccination bi nga xam ne nee nañu gis nañ ci xaralay ne dañoo soxla ngir ñu daal di koy am ki nga xamante ne bi moom moo yore lu jëm ci wàllu santé ci COMAF daal dina ci indi ay leeral ne mbir lu ñu mel rek ay wax la ci biir internet bi di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi ubbiteeb autoroute à péage Mbour Fatick Kaolack ci teewaayu njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye daal dinañu koy amal di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi buñ ca noppee dañ ca toftal xibaaru biti réew yeeg Alim Badara Diop tàggat yaram ka Serigne Moussa Kane ndax keppale xibaar yeekali ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé mbokk yi le bokk ci lif nara ruusee ci ay xibaar ngeen taaxilu tuuti ma soo boog yéen ci yaatal week faram fàcce bi xibaar yi ak Mariama Ba. altine ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru août atub ñaari junne ak ñaar fukk ak juróom benn njàppal lu code sec keneme la ñuy seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu lay sóoboo ci yaatal ak faram-fàcce wu xibaar yi ñu ne gàmmu international bu Medina Baye waral yi tamit nag dalluwaayu askan wi fii ci dëkk bu sell bi quartier bu Fass Cheikh Tidiane nag daal dina cay bokk waaye jamono ji quartier ba la ñuy jànkuwanteel métti na lool ndox ya nga xam ne mu ngi fay daal di wàll seen gan yi nga xam ne moom la ñu war a teeru doxantu ba ñu fa amal ak Alioune Badara Diop jamono tollu ñeel nag askan bi nga xam ne yeewoo fii ci doon bu Fass Cheikh Tidiane nekk ci doon Medina Baye nga xamante nag li mu dala ci ay doomu adama ci jamonoy gàmmu gi lée fokk na tuwees na ko li ni mel nag dara war la ko dul na ñàkkum assainissement boo xamante ni jéggi na dayoo. Fass Cheikh Tidiane nag naka jekk dafa am problème assainissement du coup booy xoolee ndox yi bëri na tombé aussi taw bi ren stade bi ñu tombé wax dëgg yàlla autorités yi war nañ ci jàpp war nañ ci taxaw ngir que gàmmu gi mën a passer dans de très bonnes conditions bokk na ci loolu nag bëggoon nañ vraiment ku ñu dimbale si ndox yi fekkee mënuñ draguer mbedd yi sax ñu jël mbedd yi au moins sëkk ko passage yi mën a yomb. ginnaaw nag bu ñu sukkandikoo nag ci soxna si la mu jàpp ne mbir yi moom dafa doy dafa war a jeex ndaxte nag yenn saa yi dañu faral nemmeeku ni day indi ay jafe-jafe caxtu lu jëm ci wér-gu-yaramu xale yi. mais tey sa doom tey su génnee dem foy dugg ci ndox mu salte ndox moo xam ne salte baa ngi ci ndoxu foos yaa ngi ci weñ yaa ngi ci leneen ak leneen ak leneen lépp loo xam ne xale bi su ko laal te xale la ala kulli xaal xale bi dina fo te mënuñoo maîtriser suñu xale yi di leen tëj comme kaso ne duñ génn loolu mënut a nekk xale bi mën nga koo surveiller mais balaa mu lay rëccee di dem di ñëw sax yow ngay gis melokaanam bu fekkee borom cardiaque nga sax mën nga cee doxee dem te loolu xale bi di melokaanoo mën da koy juróol feebar boo xam ne biiruy daw si buruy ak yeneen xale bi sax mën na cee dem ba ñàkk bakkanam te loolu vraiment nekk na loo xam ne ñu ngi koy jooy en tant que yaay li doy te war a jeex fii ci diwaanu Medina Baye mooy li nga xam ne ñu ngi koy réclamer chaque année te mënuñoo am satisfaction. su weesoo li nga xam moo ñàkkum assainissement nag nemmeeku nañ li nga xamante ne moo di lëndëmaay gu tar goo xamante ne daal dañ ko fa gis daal di jur sax nag yenn saa yi ñàkkum kaaraan goo xamante ni day doy waar ba yegg ca lool. tey jii daayira yoo xam ne ñu ngi jógee si bërëb bi fasante ko si biir Sénégal bu ñu ñëwee Fass Cheikh yàlla nañu am ndax Medina dafa xat ba pare te wax dëgg yàlla benn digg la waaye li ko wër yëpp nag bu ñu leen si dimbalee si éclairage public dimbali leen tamit ci assainissement bi ba lépp yemb ñu andi leen ay chargement ay suuf ñu xool point d'eau yi nga xam ne vraiment mën nañu ko contourner waaye mën nañu fexe ba buñ ko rembler su boobaa dina mën a dimbale population bi mobilité bi mën a yomb nit ñi mën a circuler normal. ñàkkum assainissement ñàkkum canalisation lamp yu fay rax ci dool tamit ñàkkum kaaraange goo xamante ni moom la ñu nemmeeku fii ci doon Fass Cheikh Tidiane si jamono ji nga xamante ni nag ñu ngi si période gàmmu gi li na doon nag naqar boo xamante ni nag askan bi nekk ci Fass Cheikh Tidiane ñu ngi koy jàmbat nag ba tax na nag ñuy ñaan kilifa yi si jamono yi gàmmu ge ba gàmmuwaat ñu daal di indi ay saafara ci mbir mi ni mel ndaxte nag yenn saa yi dañu faral nemmeeku ni da leen indi ay gàllankoor ci ay farnu yu bare bari. service d'hygiène bu diwaan bu Kaolack mu ngi
googee daal di wéyal liggéeyam jëmale ko nag ci wàllu set ak sell gi nga xam ne dañu koy saytu ci ñam yi nga xam ne dañu koy jëfandikoo xool li ñuy togg ci waañ yi rawatina nag njaay yi ci mbedd yi kaddu capitaine Bou Touré mi nga xam ne moom moo jiite service d'hygiène bu diwaan bu Kaolack la ñuy teewlu ci. am nga rassemblement nit ñëw bari boo gis il faut que service sanitaire yi nekk fa ñi nga xam ne ñooy occupé des soins dañ fay nekk ñi nga xam ne aussi dañuy gérer la prévention comme le service d'hygiène dañ fay nekk ci natt règle yi dañu bëgg vraiment ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci lieu de rassemblement public yi nga xam ne ñoom ñooy gérer restaurant yi ñu nekk nit ñoo xam ni vraiment dañuy góorgóorlu ci set mi vraiment sellal li ñuy togg ba pare aussi fa ñuy toggee aussi nañ ko préparer waaw ba nga xam ne dina nekk bërëb boo xam ni dina sell te du am benn sooxe ci ñam bi beneen bi aussi ñi nga xam ni aussi dañuy jaay lekk comme ñi les vendeurs d'aliments de rue ñooñu aussi dañuy waxtaan ak ñoom d'ailleurs sax am na benn comité boo xam ne international lu ñuy wax codex alimentaris ñoo ngi encadré jaaykat surtout ñi nga xam ne ñooy jaay dibi yi communément appelé frox caaya ñooñu aussi ñi ngi ciy wax ak ñoom bu baax a baax di leen ñaax vraiment même am na ay affiches yoo xam ne sax boo xoolee seen pousse-pousse yi ñu koy taf di leen sensibiliser ci ñu ne nan la ñuy sellalee ak bu ñuy rey naka la ñuy reyee parce que liggéey boobu dañ ko lëkkaloo ak waa élevage du liggéey boo xam ne service d'hygiène rek moo ko def approche One Health la mooy une santé pour tout le monde ñi ngi ciy def daal vraiment liggéey bu mucc ayib ak waa élevage waa commerce ak santé waaw ñoom ñoo lëkkaloo di def liggéey boobu ci dëkk bi di ñaax ñi nga xam ni ñooy population bi nga xam ni ñoom ñooy jënd aliments yi bu ñu demee ci boutique yi wala ñu dem foo xam ne dañuy jënd loo xam ne lekk la bala ñu koy jënd nañ ko saytu bu baax dañu xool date de péremption yi bu fekkee par exemple lekk la boo xam ne par exemple ci restaurant nga koy lekkee aussi nga bàyyi xel restaurant bi nga ko xool ndax restaurant boobu bërëb ba set na wala setul en tout cas ñoo ngi leen di ñaax aussi su fekkee gis nañ ci loo xam ne anomalie ci fa ñuy jëndee vraiment nañu def recours service d'hygiène ñëw signaler ñu ko ñu xool naka la ñuy def ak ñooñu parce que bu ñu ñëwee waxtaan ak moom mën na am amaana mu changer comportement parce que changement de comportement boobu la ñu soxla ci doomu aadama hygiène moom fu mu amul rek en général leneen loraange moom fay kii parce que mbirum lekk dafa nekk affaire boo xam bu doy waar lépp looy dugal ci biir rek na sell. taxawaayu service yi ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ku ne yaa ngay wane sa bopp noonu la ko nag service bu AEMO daal di amale ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu xale yi réer ci waxtu xew-xew yi daal di samp naka poste avancé ci jumaawu Medina Baye yaatal week Cheikh Tidiane Diagne. comme ni ko service yu bëree bëri defee jamono ji ñëw fii nga xamante ne moom moo di ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ngir wéyal seenub liggéey noonu it la ñu ko amalee ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa AEMO di kër gi nga xamante ne mooy saytu lépp lu jëm ci wàll ko gune yi rawatina ñi nga xamante ne dañuy réer ci xew-xewu diine yu ci mel ni gàmmu ren nag ñu daal di ki amal ab taxawaay bu mucc ayib taxawal benn poste avancé fi nga xamante ne moom moo di ci biir jumaa ju Medina Baye ngir gune gu réer ñu mën la fa indi nga gis say mbokk Baye Modou Diop mooy chef de service bu bees ci AEMO bu Kaolack. AEMO nag service la ba nga xam ne bi dañ ko toftal ci tribunal bi muy saytu ak taxawal lépp lu nga xam ne moo jëm ci àq ak yelleefu xale daaw ñu ngi amoon 200 xale ak juróom-ñeent fukk ak juróom yoo nga xam ne déclaré woon nañ leen ñu taxawu leen delloo leen seen waajur ren jii nag dañoo taxawal li ñuy tuddee poste avancé boobu mi ngi nekk maanaam ab tànt ci biir jumaa ji ngir bépp xale bu nga xam ne bi réer nañu indi ko foofu. liggéey bi ni mel nag ana ngeen ñoo koy def njiitu kër gi mu ngi koy leeral la. ñi nga xam ne ñoo ko war a def danañ toll ci juróom benn fukki ndaw yooyu am na ci ñoo nga xam ne ñi ay volontaire lañ ñu ngi leen recruter fii ci biir Kaolack ñu nekk am waa Croix-Rouge waa SOS waa Enda Jeunesse Action ak ñëpp ñi nga xam ne ñi daal dañuy liggéey ci wàllu xale autour du CDPE ñoom lañ ciy àndal ak éducateurs yi nga xam ne ñoo nekk ci ressort cour d'appel bi ñëpp boo leen boole dañuy nekk ci 60 personnes ñoo nga xam ne ñoom ñoo war a wëyal liggéey bu weesoo loolee tamit gàmmu international bu Medina Baye làkk yi fi dagee dafa bari lool ci wàllu communication ak gune yooyu nga xamante ne léeg-léeg dañuy faral di réer waa AEMO bàyyi nañu ko xel bu baax a baax bu ñu sukkandekoo ci chef de service bi. waa làkk yi wuute yi duñ ci am jafe-jafe ndax moo waral ñu lëkkaloo ak ñeneen pour liggéey ak ñoom waaye it bu fekkee dafa am làkk yoo nga xam ne équipe bi kenn ci ñoom dégg ko mais am na ci biir jumaa ji ñoo nga xam ne dégg nañ làkk boobu su ko defee dañuy dem def appel ak ci ñooñu dimbali ñu ci mooy awsa wala nangam wala yeneen yoo nga xam ne yi loolu équipe bi yàgg na liggéey ci lool kon du ci am benn jafe-jafe. liggéey bi ni mel nag dinañ ko tàmbali ci altine tey gilee bésub gàmmu ak bu ñu gàmmoo ba ca ëllëg sa gune yi nga xamante ne nag gisuñu seeni mbokk ci bés yu ni mel dañu leen yóbbu fi nga xamante ne moom moo di
service AEMO bu diwaan bu Kaolack laata ñoo gis seeni waajur chef de service bi di leeral tamit ne lépp lu jëm ci seen wàllug lekk ak naan naka noone wàllug wér-gi-yaram xel dal na ci. ci ay kàddoom sax nag ñaax ga nga xam ne jukki na ko jëmale ko ci waajur yi mooy ñu sàmm ñi nga xam ne ñoom ñooy njaboot gi te xale yi ngir ñëw bañ a réer kàddu Baye Modou Diop mi nga xam ne moom mooy chef service AEMO ci diwaan bu Kaolack la ñuy teewlu ji ci micro Cheikh Tidiane Diagne. parents yi li ma leen di wax di leen soññu leen ba nga xam ni képp kuy ñëw gàmmu nga farlu ba sa doom bañ a réer doom ju réer xale bu réer baaxul ci moom waaye baaxul it ci waajur yi kon ni ñuy sàmme seen alal sàmme seen poos nañ ko sàmme seen doom yooyu ba nga xam ne xale yooyu duñu mën a nekk ci situation bu mel noonu ndax situation boobu nekkul situation bu baaxul ci xale bi baaxul ci parents yi baaxul ci famille bi. niñ leen war a sàmmee mooy vigilant maanaam farlu surveiller leen boo ñëwee gàmmu indi say doom mais surveiller leen waroo leen faa bàyyi dem ne leen di ko dénk nit wala kii kon wala nga ñëw am na waa joo xam dañu sàggan dañu ñëw jël seen doom bàyyi ko foofu wala jox ko kii ne ko xoolal ma kii dem seen yoon loolu man moo koy indi donc ñàkk a farlu kon niñ leen di sàmmee daal mooy farlu ci buñ ci farloo lu mel ni mën naa ñàkk incha allah xale mooy avenir u ëllëg xale mooy tabax réew xale mooy yaakaaru xale alalu yàlla la xale dis-moi quelle jeunesse tu as je te dirai quelle nation tu seras donc xale lu am solo la xale mooy trésoru réew xale mooy avenir u réew xale mooy tabax réew ëllëg kon kooku ku ñu war a defar la ku ñu war a taxaw la ku ñu war a yar la ku ñu war a yiir la képp ku indi xale ba ñu gis waajur bi buñ ko koy jox dañ ko koy jox am na dispositif administratif bu nga xam ne teg nañ ko maanaam danañ def enquête ba pare soog la ko jox buñ la ko joxee da nga signé ñu jël sa carte d'identité bu laajee ñu photocopier ko bu ko laajul danañ jël numéro bi def ko bu ko circonstances yi mayoon waaye du waajur bi day ñëw rek ñu jox ko ni déedéet lépp lu nga xam ne lii laaj na ko muy enquête bu ñu war a def dañ koy def ba élément d'identification yi moom kooku dafay leer ma ba ñu xam kiñ ko jox kan la da mu wóor ñu ni kiñ ko jox waajuram la téye sa doom moo ko gën a yomb ndax bu waajur bi ñëwee tam du yomb noonu pour ñu jox ko noonu bala ñu ko jox dafa am liggéey bu ñuy def ak moom ba pare kon defe naa loolu nga téye sa doom moo ko gën a yomb ndax du da ngay ñëw rek ñu jox la ko te bu ñu la ko remettre tam bu laajee sax ñu def suivi bi même après gàmm bi dañ koy def waaw bu laajee ñu jox la ko waaye duñ la bàyyi ñetti weer yu ne wala ñaari weer yu ne wala weer wu ne danañ fa ñëw seet si xale bi dañ koy def. noonu la ñuy daal di àddoo sax jëmale ko nag ci carnet de vaccination bi nga xamante ne bi ab xibaar la boo xam ne ñu ngi koy wërale ci xarale yees yi ne daal képp kuy dugg ci biir réewub Sénégal ci frontière yi da ngaa soxla ngir daal di koy am waral sax nag ñay bàyyeekoo ca réewub Gambie ngir teew fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye di laaj ndax mbir lu ñu mel am naam déet leeral daal dinay bàyyeekoo ci docteur Ibrahima Diop mi nga xam ne moom moo jiite commission bi yor wàllu santé ci COMAF ñu teewlu ci ay kàddoom. bon temps yi nag am na ay rumeurs yu dox ci internet bi surtout suñu mbokk pèlerin Gambien yi ñu ngi au téléphone dañu laaj ne dañoo déglu ci internet bi ñuy doxale ay message naan kuy ñëw gàmmo si foog nga am carnet de vaccination bu ñu defee réunion d'évaluation laaj ko gouverneur daf ne su nekkoon ne dëkk bu ñuy daw la Sénégal lay doon parce que ñun kay ñoo am diphtérie kay ñun kay c'est le sens contraire la waroon na doon mais beneen sens bi vraiment warul doon loolu ba bu mu laajee commissaire nee na képp ku am carte d'identité nekk si frontière bi nekk si ECOWAS soo ñëwee ba si frontière bi soo ko nekk sa carte d'identité am nga droit nga dugg si biir dëkk bi donc loolu moom vraiment bëggoon nañ ko xamal suñu mbokk Gambien yi wan leen ne loolu warul fa information boobu donc ñu ngi leen di oo ñu ñëw si jàmm egsi si jàmm ku si am yeneen feebar nag soo ñëwee mun nañ ko faj gàmmu Medina Baye gàmmu international la ñëpp nangul nañu ko loolu moom amul sa sikk sax fii ngay ñëw fekk fi nationalité yu bare donc sous région bi yëpp a fi ñëw mënoo ma wax pays Afrique benn pays bu Maolana Cheikh Ibrahim amul talibé amul donc te dañu nekk si contexte épidémiologique boo xam ne si dëkk yi yu bari yoo xam ne si pays africains yi la donc moo tax si frontières yi def nañ fa ay mesures de sécurité yu am solo ak service d'hygiène ay lavage mais ay sol masque yëpp ay masque yoo xam ne dañ ko yóbbu si Kaarang yóbbu ko Kër Ayib dans les frontières alerter leen loolu parce que du ma wax dëkk bi mais am na benn épidémie Ebola bu am si ay dëkk yéen ay journalistes ngeen xam ngeen fii tamit déggoon ngeen fi benn épidémie bu amoon Kédougou bu ñuy wax diphtérie feebar boo xam ne ku vacciné wu normalement waroo ko am mais problème bi mooy lu tax feebar yooyu di ñëwaat mooy 2019 bu Covid-19 bi ñëwee nit ñi dañoon bañ ñàkku bi dañoon bañ a yóbbu seen xale yi ñàkku parce que dañu amoon benn xel ñaaw bu ñu si amoon soo xoolee loolu génération boobu 2019 ba 2020
2020 ñu si bëri dañ doon daw tat calendrier vaccination bi yooyu nag mooy répercuté wu demoon nañ ba polio amoon nañ ay cas yoo xam ne c'est très rare amoon na fi ñu ñëwaat diphtérie tamit commencé waat ñëw te yooyu feebar yooyu yëpp ñu woon si calendrier de vaccination bi donc soo gisee ñu ñëwaat nii c'est parce que tey gis na si information wax nañ leen ne ñi ko am yëpp vacciné wuñ jëluñ vaccin bi donc soo jëlee vaccin bi mucc nga ci donc genre feebar yu mel noonu donc yoon la pour ñun tamit ñu jël si alerte parce que bëgguñ ku jógee ko dëkkam ñëw duggal benn virus suñu dëkk te loolu aussi ñu ngi si saytu bu baax di sàkku vraiment kilifa yi ñu ñaanal ñu si bu baax loolu bu mu am. Crédit Mutuel ci biir réew Sénégal def seen délégation amal tukki pa nemmeeku fii ci diwaan bu Kaolack ñëw nag ci këru diine yi indi fii tamit nag seen pa njàppal kaddu Amsata Sow PCA bu Crédit Mutuel la ñuy teewlu ci. waaw Crédit Mutuel ni mu ko baaxoo di def ci mawlud bu nekk ñëwati na fii ci Kaolack ànd ak délégation boo xam ni ñi ko composé mooy conseil d'administration bi fondation bi ak direction générale donc ñu ñëw def touru famille religieuse yi dem saafonte ak ñoom sàkku ñaan indil leen aussi ndimbal bi nga xam ne moom lañ leen di jàppale pour seen gan yi ñuy recevoir ci gàmmu waaw ndimbal bi moom comme ni ko DG waxee ci nasaraan bi taamuwuñu di ko fësal mais xam nañ ni daal ndimbal bi takku na te tamit dina leen mën a gunge ci mawlud bi ba ñu mën ci accueillir seen pèlerin. lan ak lan la dund la wala koppar la. waaw am na ay yoo xam ne dañ koy jëfandikoo ci wàllu ay denrées ay ndox ak ay basang ak yeneen yoo xam ni ay raxasukaay yu pèlerin yi di soxla ci mawlud bi ak ceeb ak diwlin. waaw sociétaires yi nag moom comme Crédit Mutuel rek fu événement am da leen di accompagner di leen defal seen service ni ñu ko bëggee ak fu ñu ko bëggee su ñu bëggee mën nañ dem ci kees yi comme ni ñu ko waxee day ubbi 24 heures sur 24 7 jours sur 7 suñu mënul dem ci kees yi aussi mën nañ jaar ci application pour def seeni retrait. noonu sax nag la ñuy daal di àddoo jëmale ko it tamit nag ci li nga xamante ne mooy jafe-jafe bi askan wi jànkuwanteel rawatina nag ci kaw yoon yi tali yi nga xamante ne baaxut fii ci diwaan bu Kaolack jëm ci dëkk bu sell bi di Medina Baye waral àddu ga nga xamante ne bii dawalkatu Jakarta bi nekk ci arrêt ya Zeynab Thiam di Cheikhna Faye daal dina koy jukki ci micro Ndeye Fatou Cissé. mbedd yaa ngi si mbedd yaa ngi taa tali bi nga xam ne moo jógee entrée mbedd bi jógee si aj bi ba si jumaa ji ku ne gis na ni mel tali bëri na ay pax si tawee day taa fees jëla ndox en tant que entrée mbedd baa ngay dugg biir mbedd gis tali bi ni mu mel bëri pax ndox yu taa yeeg loolu rafetul bu tawee poto yeeg ba taxoo yeeg mbedd yi fees jëla ndox ba pare tamit canal yi ndox mi ñu koy évacuer su tawee dëgg-dëgg taw bu rëy au lieu que mu évacuer ndox mu dem normal ndox mi day génn si kaw canal bi jaar si kaw tali bi dem bali mi ànd seeg ak ku ne xam ne ne canal yi ndox bu ci nekk ndox mu salte la loolu rafetul monsieur le maire war na du def bu gàmmu jub see wala bu dul gàmmu sax nawet sax ñu ubbi canal nettoyé ko mu set ñu tëj ko am na image yoo xam ne rafetul si lu toll ni gàmmu Medina Baye nationalité bu nekk moo fiy ñëw te ku ne xam ne le jamono bi dafa toll foo xam ne nii nit ñi fi ñu dem bëgg nañ di photo di vidéo jubloo si leen lu rek pour Medina Baye bi nga xam ne yow da nga koy sagoo soo fa teewee pour lu toll dëkk Cheikh Ibrahim di nga photo di nga vidéo wan nit ñi ne ñëw naa dëkk Cheikh Ibrahim pour wane ne mu nekk loo xam sag la si yow mais tey da ngay gis boo ñëwee Medina Baye tali bi jógee Gaawaan ñëw Medina Baye tali bi jógee Saam ñëw Medina Baye tali yooyu amul benn tali bu si baax tali bi jógee Saam pénc ma ñëw école arabe tali boobu baaxatul ay pax kese la yàqu na baaxul tali yooyu war nañ ci jóg ak canal yi bi defar ko ba nga xam ne nii ak deux voies yi jëm li safal jooye deux voies ku ne gis na ni mel ñaata at mi ngi bëri ay pax yoo xam ne nii yàqu kenn mënu faa jaar ndax ay pax yoon bi yàqu monsieur le maire mu bàyyi xel si yoon yi dugg bi Medina Baye bu ñu xaar ba gàmmu jot rek ñu jóg defar yoon yooyu te defar bi dee ko dégg ak ci boulangerie Papa Cheikh bi ñaata yoon la ay soog di am foofu ndax ay pax tali boobu noonu gàmmu jotee dañ koy rakise pass yi bàyyi ko noonu mu am pax ku ne gis na ndox muy jógee Medina di dem ci premier pont deuxième pont mooy gas foofu ndax defar bu baaxul su boobaa nag oto yi dévier yi ñuy dévier mooy waral ñiy bëkkante wala bëkk Jakarta wala ñuy bëkk fa nit Medina Baye nekkul na gàmmu rek la ñu war a defar yoon yi bu dul gàmmu war nañ defar tali yi yëpp ba mucc ayib mais buñ bàyyi ba gàmmu jot ñii ni fa ay machine ñu koy xoos di tibb suuf di bale loolu nekkul defar tali Medina Baye mooy ku ne gis na tali Medina Baye pour niveau bu mu am dafa suufee dañ ko war a yëkkati bu kawee loolu mooy waral tali bi du gaaw am suuf mais niveau bi tali bi am nii dafa faible léegi nag comme dafa faible day gaaw am suuf tali bi nañ yokk niveau bi mu kawee tuuti dafa territoire yi utal ko ay canal mu mën a avec ndox mi muy dem tey nataalu faydu bi ci jàmbaar ji naka la ñuy daal di wax muy xalif général bu Medina Baye di Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass taarix ak jaar-jaaram Baara Diop lañ cay àndal. nataalu faydu bi tey jii nag ñu daal di def zoom kii nekk xaadimul umma kii jël àddunam lépp jagleel ko liggéeyal xeet wi du kenn ku dul juróomeelu xalif bu Cheikh Samal Hadj Ibrahima Niass di Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass mi ngi gane àdduna 1938 moom Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass bi mu am juróomi at la tàmbali njàngam alquranul karim teel koo mokkal lool ci at yu néew waaye juróomu jigéen di jaamukatu yàlla bu mag ba ki dëddu woon àdduna borom
borom jikko yu rafet ya Sayda Aïssatou Sarr daal dinay wattu alquran bi riwaayati Warsh an Naafi' ci loxo Cheikh Mouhamad Mahmoud ibn Mouhamad Rabbani mu màggee ci ay loxo ay borom xam-xam Seydi Ahmad Thiam an-Nahwi waaye ci loxo waajuram mu tedd wa foofii la daal di jànge ak tafsir muy firi alquranul karim ak hadis ngir xóotal njàngam nag bokk ci délégation bu njëkk ba mu yóbbu woon ca réew Maroc ngir ñu wéy la fa seen njàng ñu jógee fa dem Libi foofii la daal di amee diplôme am bi di bac mu daal di continuer ca Qahira ci université bu Al Azharu Sharif foofii la daal di amee ay diplôme yu kawe ci département bu histoire ak civilisation ci atum 1976 waaye yemwul foofu moom Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass daa wéyal ay njàngam ngir gën koo xóotal ci yenn ci ay dëkk yu mel ni ki Ghana Allemagne France ba muy dellu siwaat ci réewum Sénégal ngir wooteeg l'islam bi waaye it ngir yee gindi ay doomu dëkkam xeet wi yëpp loolu tax mu daal di liggéey comme conseil spécial ci wàllu ku woote ci bureau régional bu rabitatul alam islami bi nekk ci Dakar ci ay at yu limu gannaaw gi mu nekk secrétaire général boobule kuréel ci jamonoy xalifa a Cheikh Alhaaji Abdoulaye Niass ci lañu ko daal di def mu nekk directeur général ci institut islamique Alhaaji Abdoulaye Niass ci Cham Kaolack ci atum 1998 gannaaw faatuku magam ba Cheikh Mouhamad Nadir Cheikh Ibrahim Niass mi jiite woon boobule daara ci ndigalu waajuram ci 1998 ba 2020 moom Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass nekkoon bindkat bu mag daan bind ci ay journal yu nekk ci bitim réew looluy firndeel ni mbirum journalisme daal dina koy def ànd ak loolu ku géeju la ci mbirum philosophie mu waxal ko boppam xam ne bi mu jàngee yenn ci ay téere philosophie ci la bàyyi lépp luy diine dem jàng ji ko li waral lu nu mel mu xamle ne léeg-léeg dañ daan gagloo jullit ñi ci yenn ci ay masala tax na mu dem jàng ko comme ñoom mën leen tontu ci diine waaye ay gëstoom yemul foofu rek lu mu daan xalaat lu mu daan gis da ka daan bind li taxoon loolu li lépp yomb ci moom daa rafetaloon langue yi gën a siiw ci àdduna lu mel ne làkku yaaram al lughatul arabiyya pekk kàllaam ak français ak anglais waaye it langue bi mu namp di wolof moom xaadimul umma nekk raisul ittihad islami al afriqi daal dinay bind lu bëri daal di publier lu bëri ci ay fànn yu wuute waaye it am na ay téere ba ci njëkk al-shabab fil islam maanaam ndaw ñi ci l'islam bi am na téere bu am solo bi mu duppee madrasatu Cheikh Ibrahim Niass as-Soufia maanaam l'école Cheikh Samal Hadj Ibrahim Niass ci soufisme kitaabul barzakhiya bind na ko waaye it rijaalun xawla Cheikh Ibrahim Niass maanaam góor yi wër Cheikh Samal Hadj Ibrahim Niass raddu ala tahiril migri muy ay réponse yoo xam ne mi ngi ko doon jagleel kookule kitaabul layaniya at tatawur wa tatarruf kitaabul xatmiya yi yëpp bokk ci ay téere yoo xam ne Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass daal dina koy taalif waaye am na ay gëstu yu bëri ay conférence yu limu ay participation ci pilimam ci làmmiñam ci ay congrès national ak international ci la daal di nekk xalifatul am lil fayda tijaniya gannaaw faatu ko magam ba Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Ibrahim Niass ci ñetti fan ci weeru août ci atum 2020 moom Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass am ay jéego yu am solo yu muy def ci denduko Afrique rawatina yenn ci ay guerre mu daal di jóg sol dàllam ngir fay ko ba ca gën a fës gannaaw fukki at ak juróom-ñeent ci Darfour xeexuk ethnie lu toll ci juróom fukki xeet di rent rek ñu sollicité ko mu daal di sol ay dàllam def fa ay fan ba ñu daal di wéer ngànnaay waaye Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass ci atum 2004 lu toll ci téeméer ñi bokk ci yeneeni diine ñenn ñi doon jaamu xërëm ca diwaanu ko Cameroun dëkk bii di Rimbi nekk ci frontière ko Cameroun ak Tchad lu ëpp téeméeri nit daal di sóobu ci lislaam yàlla na yàlla guddal fanam woyofal ko yen bi. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. noonu la ñuy sooboo ci ñaareelu xaaju xibaar yi ngeen koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum Bawol ba jàpp Waalo ubbiteeb autoroute à péage Mbour Fatick ak Kaolack daal nañu koy amal ci teewaayu njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye kaddu njiitum réew mi la ñuy teewlu ji. kaddu cant la déjà ci bi ñu amee chance mu motee suñu kanam ndax xam nañu lu ñu door la yàgg na
waaye am nañu ay gàllankoor yoo xam ne tamit bu ñu ñëwee teggi nañ ko am na lu ñu waxtaanewaat ba fu mu toll nii donte autoroute bi c'est un projet bu baax la bu ambitieux la mu ngi commencé depuis Dakar di génn ba fu mu nekk nii ñu ngi tollu Kaolack ambition boobu lañ am aussi pour continuer pour mobilité bi nga xamante ne soxla nañu ko ñu mën ko matal fépp ci biir Sénégal comme ni ñu nekkee du conduire ay yeneen projet ak di liggéey ci ay projet yoo xamante ne dooragul waaye ku nekk rek day am loo teg ci jéego pour que ñeneen ñi ñëw sa gannaaw mën a wéyal li andi déjà dañuy gis ne que ci coopération Sénégal na lëkkaloo na gouvernement Sénégal pour ñu mën a amal autoroute bu ñuy wax China Roads and Bridge Corporation bu koy doxal waaye ci ñoom jàngee nañu ci yokkee nañ ci seen xam-xam waaye liñ ciy gën a rafetlu mooy ni nga xamante ne fii waroon jébalu autoroute bi ubbi ko waaye ma waxoon ministre des infrastructures ak naataangoom bi yore wàllum transport mais surtout infrastructure ak waa Ageroute ak ñi ci àndal yépp ci liggéey bi ak entreprise bi nañu xool naka la ñu baralee liggéey bi pour ñii di dem ci gàmmu gi mën a dem ci jàmm ñëw ci jàmm waaye tamit ci ñu mu gën a yombee ci ñoom ak ci nu mu gën a gaawee ci ñoom kon loolu dañuy sant yàlla gannaaw bu ñu gisee ne tey lu ñuy amal li ci des nag mooy jaajëfal bu baax ñëpp ñi nga xamante ne ci bi projet bi dooree ba fu muy mujjee tey nii ak li ci war a des dugal nañ ci seen loxo ndax noonu la ñuy jokkalante lii di suñu responsabilité ci liy defar réew mi. ci wéyalu kàddu njiitum réew mi sax naka la ñuy daal di desandi mu daal di xamle projet bu ne nag ci biir réew mi am na ku ko tàmbali am na it ku ko daal di yeggali te loolu la ñuy daal di dundee wéyalu kàddu njiitum réew mi jëmale ko itam nag ci taxawaayam ci biir réew mi mu daal di koy leeral ñu teewlu ci ko. ku nekk rek day am foo xam ne am na la fay fekk ci li ñu nekk di tabax ñii fondation dina leen fa fekk ñii ci bu ñuy kuule ñii ci bu ñuy raax ñii ci bu ñuy peinture waaye chaque jour puisque chantier bu dul jeex la génération bu ñëw rek day am loo xam te dañ koy jëlee ci génération yu weesu te noonu la ñuy nekkee di tabax Sénégal tamit ci jokkalanteeg ci waxtaan ak ci bokk même ambition bi donte mën nañu am waroo ci niñ koy doxalee ci yeneen fan waaye loolu beneen domaine la gis nañu tamit saa yu ñu amee projet yu mel nii autorité administrative yi ak élus locaux yi dinañ liggéey ci synergie moo tax may rafetlu bu baax teewaayu meeru gox yi nga xamante ne ñoo gën a jege fii muy meeru Thiadiaye bi ñu dalal meeru Nguéniène meeru Sandiara ak yeneen meeru département Mbour yëpp ñi nga xamante ne xëy na mënuñoo ñëw waaye autorité bi mënu leen bani njëriñ parce que fu ñu jógee di ñëw ci seen gox-goxaan yi toujours am na lu luy gàttal seen yoon ci loo xam ne jaarale ko ci autoroute bi moo leen ko may kon symbiose boobu ak waxtaan boobu ñuy amal di ko amal ak autorité administrative yi nga xamante ne muy gouverneur muy préfet sous-préfet saa yu projet yu mel ni amee dañ ciy impliqué bu baax ci lépp lu koy baral ci ingénierie sociale bi waaye ci démarche administrative yi kon ñi ñuy jaajëfal bari nañu xëy na duñu mën a tudd ñëpp waaye kuñ ci tuddul tamit mu xam ne ci gis boppam ci lu mu xamee ci xolam ak ci wéetaayu xelam ne dugal na ci loxoom pour que lii am tey doon njëriñ ci Sénégal mën a doon lu antu di jeexal nag di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne def nañ déplacement pour ñëw teertu si fii waaye bànneex bu ñuy wone ci lii nga xamante ne jéego la ñu koy defaat tey loolu rek moo am solo ci lu ñu war a jàpp te di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne dinañ jël autoroute bi yàlla defal leen ci tawféex aar leen ci sàmm leen ci ñoom tamit ñu góorgóorlu ci lépp loo xamante ne mbirum sécurité la ñiy dem ci gàmmu gi ñi ciy jógee ak ñi nar a continuer di dawal ci kaw autoroute ñu xam ne seen sécurité ngi ci waaye sécurité yeneen usager tamit ñu ngi ci loolu rek la ñu amoon pour jukki ci kàddu. noonu la ñuy daal di demee nag ca Fuladu ak ñi nga xam ne ñoom ñooy askan way yeewoo nag ca diwaan bu Jolokolong Tunkanto Escale la ñuy daal di sàkku nag mooy seenub suuf sa nga xam ne nee nañu dañu ko bëgg a nangu ci seenub loxo te mbir moomu la ñoom duñu ca ànd benn yoon kaddu Ousmane Balde la ñu cay teewlu. ñun comité de veille de commune de Jolokolong secteur Bantankountouyel dañoo am demande de 400 hectares pour def centrale solaire Senelec moo def demande bi adressé ko maire bi dafa ànd ak ñoom sur le site mu woo leen lieu bi lu mu waroon njëkk def informer chef de village yi mu ne leen ñii de lii lañ bëgg demande bi mu ngi nii lii la ñuy laaj ci suñu suuf mais defu ko mu recevoir leen bu mu leen recevoir ba pare ñu xamal ko ñoom d'accorduñu bu mu leen xamalee d'accorduñu mu ne leen léegi dem leen ngeen daje ngeen def kayit ngeen indil ma bu ñu defee comité ci la ñuy def PV le cadre mu déchargé dañuy def signature chef de village yi yëpp ak imam yi ñu xamal ko ne d'accorduñu pour ñu jël suñu suuf fii la ñuy dund fii la ñuy béyee fii la ñuy sàmmee suñuy nag bu ñu ko dee jëlee pour def ay centrale solaire wax dëgg yàlla moom courant baax na mais bu ñu ko defee fii dañu lor bëggatuñu centrale ci suñu secteur amatuñu suuf suffisant loolu yitte suuf bi am nañu problème ñun pour béy amuñu suuf pour béy suuf bu ñu yor boobu bu ñu ko jëlee pour def ko centrale fu ñu jëm looloo waral suñu taxawaay fii pour wone suñu nakar te yëgal monde entier bi yëpp suuf bi bu ñu ko naree jël dañuy jël suñu bakkan d'accord ñu pour céder.
CRD waajal nag ñaareelu édition xayma tolluwaayu entreprise yi ci biir réew Sénégal ñu daal di koy amale nag ca gouvernance bu diwaan bu Thiès yaatal wi dañ cay ànd ak Fatou Kiné Boy. ab CRD amaloon nañ ko ca gouvernance bu Thiès ngir daal di waxtaanee lu jëm nag ci ñaareelu édition bu jëm ci wàññik limuk entreprise yi fii ci diwaanu Sénégal rawatina fii ci diwaanu Thiès bi leen ndaje nekk ci teewaayu Aboubacar Sadikh Niang di ki toftalu ci gouverneur daal di dellusiwaat nag ci solos bile lim nga xam ne nag jàpp na ni dina mën a yombal lépp loo xam ne ay ndogal la yoo xam ne dañ koy jël. di wax ni rek liggéey bi ñu dajale dafa nekk loo xam ne état du Sénégal daf si sukkandiku ngir lépp loo xam ne rek dañ koy jël pour décision pour loo xam ni day amal njëriñ askan wi mais rawatina nag day amal njëriñ suñu koom ndax wut ay xibaar ci entreprise yi wala unité économique yi nga xam ne ñoo fi nekk yemul rek ci xam kan moo formel ak kan moo formel waaye tamit dina tax ñu xam ñan ñooy yëngu ci yan secteur région bu ñu dem comme région de Thiès yan secteur ñoo fay secteur yi fa gën a ëpp doole ñan ñoo ciy yëngu yan jafe-jafe lañ am ak yan saafara lañ mën a wàññi wu njëkk wa téeméer boo jël juróom-ñeent fukk yi ak juróom benn ci ay entreprise dañoo bokkee nag ci secteur informel bi loolee nag moo waral moom gouverneur daal di xamle rek ni wàññite gile ñëw na ci jamono joo xam ne yokkute gi ci entreprise yi bari na loolu. di wax ni 2016 bi ñu def premier recensement général ñoo ngi xayma woon lu ëpp ñeenti téeméeri junni entreprise yi nga xam ne ñoo nekk suñu réew ñeenti téeméeri junni entreprise yooyu téeméer yoo si jël dañoo jàppoon ni juróom-ñeent fukk ak juróom-benn yi ñoom ñu ngi secteur informel buñ dee xayma nag ci fukki at yu wees maanaam 2016 ba 2026 am na ay coppeeku yu am si suñu koom rawatina li ñuy tuddee numérique mooy xarala yu yees yi dafa doon loo xam ne c'est incontournable ci suñu koom waaye tamit am nañ ay secteur d'activité yu bees yoo xam ne amul woon bi ñuy jëkk a def premier recensement. solos bile wàññi moo waral muy sàkku nag moom gouverneur jëmale ko ci askan wi rawatina ci acteurs yépp ngir ñu daal di ci suuf seen loxo yombal ñi nga xam ne ñoom ñooy waa ANSD bile liggéey. dinañu permettre ñu mën a tëggaat li ñuy tuddee répertoire national des entreprises et associations maanaam këyit bi nga xam ne moom moo tënk ñëpp képp koo xam ne rek entreprise nga wala association waaye tamit dinañu mën a permettre ñu am base de données boo xam ne lépp loo xam ne politique économique la rek suñu autorité nañ ci mën a sukkandiku pour mën a jël décision mais li ci ëpp solo mooy dinañu xam ñiy yëngu ci suñu kaw jànkonteel ak lan mooy seen bët pour mën saafara loolu nag pour mu yomb wala pour mu mën a am dafay laaj acteurs territoriaux de manière générale mooy population de Thiès de général ku dugal ci sa loxo. Aboubacar Sadikh Niang di ki toftalu ci gouverneur daat nay xamal njiital ANSD ak ñi mu àndal engagement bi nga xam ne nag administration territoriale yi daañu ko jël ngir mën na nag amal li nga xam ni mooy ñaareelu wàññite jëmale ko ci entreprise yi fii ci diwaanu Thiès. xabaar yi bitim réew. li gën a fës ci ay xibaar ci Afrique Europe Amérique ba ca Asie ñu tënkal leen ko ci biir xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax soxna Mariama xibaar bitim réew dis ko door ci réew bu Mali nag àdduna nag ci libération ñaar ci ex paramilitaire yoo xamante ni ñu ngi bokk ci groupe Wagner bi nag ñu daal leen jàppoon nag te ñuy def li mel nag du ñeen ñu di wéy jihadiste si nekk foofu li ak yi nga xamante ñu di rebelle Touareg yi ñu ni mel nag ñu ngi leen jàppoon nag fa nga xam moo ca nord bu réew bu Mali nag dendul fa nga xam moo ca frontière réew bu Algérie ñu ngi ni weeru juillet nag atum 2024 nag ci lañ leen tegoon loxo nag wante daal di libéré nag ñu delluwaat seen dëkkuwaay ginnaaw ba xam daal di nemmeeku la tolloog ñaari at yu toftal ñu nekkoon nag ci nga xamante yi loxo yi ñi di way jihadiste si ginnaaw na bu ñu sukkandikoo nag ci source sécuritaire yi nga xam ne foofu ci réew bu Mali nag si njàppandale kuréel yi nga xam moo di AFP daal nañ nag àdduna yi ñoom ñu ne nag daal dañ leen libéré nag ñu delluwaat fa nga xam moo di ci réew bu Libye. xabaar yi bitim réew. addu ci beneen mbir soxna Mariama di réew bu RDC Congo nga xamante ni nag lii di feebar bi nga xam moo di épidémie bi di Ebola nag mu ngi wéy na di wane boppam nag ni ngi ne demee rek ñu génn nag daal dinañ nag addu ci ab bilan boo xamante daal dina fës lal ndax di doonal ñaari junni ak juróomi téeméer ci ay doomu aadama daal di ñàkk seen bakkan nag ci mbir mi ni mel li ni mel la jàpp ni moo ñeel situation bi nga xam ne am foofu ci réew bu RDC Congo dañu ñeel lii di épidémie bi nga xam moo di Ebola nag wax jot a nemmeeku lu toll nag juróomi junni toftal ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom ci ay cas yoo xam daal nañ ko confirmé ci bilan bi nga xam daal nañ ko fësal ni di dem ci dibeer gi li xabaar yi bitim réew. dañuy dem ci réew mu Nigéria
àdduna ci lu tolloon nag juróom fukki doomu aadama ñu jot ñàkk seen bakkan ci benn naufrage bateau boo xam mu ngi am foofu ca nord ouest bu réew bu Nigéria. accident bi ni mel ne mu ngi am nag foofu ca réew bu Nigéria nag ca nord ouest ba nag ginnaaw bi nga xam daal nañ fësal nag ab bilan boo xam moo jot a am nag ci li mbir mi ni mel wante teew na jot nañ nemeeku nag ay secouristes yoo xam daal nañ nag jéem a sauver yéen ci ñoo xamante ni nag ñu ngi nekkoon bateau boobu lee wante nag bilan bi daal nañ ko fësal nag bokk na ci juróom fukk ñoo xam daal nañ ñàkk seen bakkan ak lim boo xam jamono toll ñu ngi leen wër wante nag jot nañ ci gis ñoo xamante ni nag jamono toll ñu ngi nekk situation boo xamante ni doy na waar ba yegg ca lool. xabaar yi bitim réew. dañuy jël rek xibaar bitim réew soxna Mariama cëri ba génne nag addu ci limogeage bi nga xam daal nañ ko nemeeku nag te ki def leen mel lu kenn ku dul njiitu réew ma di Mamadou Doumbouya nag daal na limogeage nag ñaari membre yoo xam ne bokk ci gouvernement bi mu jàpp ni ñu mel ne doon nañu xamante ni ay jege ñaari ki nga xam moo fi nekkoon njiitu réew ma nag décision bi ni mel ne mu ngi am nag ginnaaw bi nga xam ne daal nañ ko fësal ci télévision nationale bi nekk foofu la nag jaare ko ci ab benn décret boo xamante nag moo ñeel lii di dàqub ñaar ci ay ministres yoo xam ne ñoo bokkoon ci gouvernement bi la nag ñu jàpp ne seen loxo nag laal na ci loo xam ne dafa ñeel wàllum corruption ginnaaw na bi ñu sukkandikoo nag ci nga xam moo njiitu réew ma ak communiqué bi nga xam daal nañ ko fësal lépp dafa jëm nag xeex bi nga xam moo ñeel lii di wàllum corruption. xabaar yi bitim réew. maa ngi lay jaajëfal baax a baax soxna Mariama sant lay gërëm la fii la yëm ci xibaar bitim réew yi yàlla borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla may jàmm jaa ngeen jëf. xabaaru tàggat yaram. ñu dem ak xibaaru tàggat yaram yi ci biir réew mi ba ca biti réew Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak phase nationale jeex na tàkk démb ci stade Lamine Koura Gueye ci kaddu yi nag jamono bu Kolda dafa daan fragile bu Kaolack daal di jël li nga xam te ni moom mooy trophée bi ci mag ñi nag Super Étoile bu Kaolack dafa daan Ocas bu Diourbel ba ñu demee ci teg dóor yi nag ñeenti bal ci ñaar temps réglementaire yi nag ñaari équipe bi ku nekk dugalul sa morom benn bal. football ci dend ko Europe Ligue 1 démb Lille dafa daan Angers ñaari bal ci dara Le Havre Monaco moo ko daan benn bal ci dara ñii di Rennes ak PSG ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom ca Angleterre Brighton moom dafa daan ñii di waa Aston Villa ñeenti bal ci dara Man City dafa daan Bournemouth ñaari bal ci benn Newcastle Liverpool ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom ca Espagne Atlético Madrid dafa tëwoo ak Villarreal ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom Getafe dafa daan ñi di waa Santander benn bal ci dara Elche FC Barcelona ko fekkee daan ko juróomi bal ci dara ca Italie Frosinone dafa ñàkk ci kanamu Juventus benn bal ci dara Venice Lecce moo ko daan ñaari bal ci dara Atalanta Bergame dafa daan Sassuolo ñaari bal ci benn Torino nag dafa ñàkk ci kanamu AC Milan ñaari bal ci benn ca Allemagne 32e finale ba nag ñii di waa Fortuna dañoo ñàkk ci kanamu Fribourg juróomi bal ci benn Mogok Mariama Ba li ma gën a fa ci xibaaru tàggat yaram yi jàngeen jëf. li ci yéene kaay yi L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li gën a fës ci yéene kaay yi ñu ànd ci ak El Hadji Omar Cissé. laan bikum ragal yàlla tey def lépp luy jëriñ réewum Sénégal fexe ba xalal ji ñu yàlla xéewal ci suuf si muy pétrole ak gaz ak or ak yeneen ñu fexe ba jëlee ko ci loxo tubaab yi jox ko sénégalais yi ko moom xalalu réew mi tamit lépp luñ cey def ñu fexe ba mu leer naññ man Ousmane Sonko ak ñi ma àndal lii moo ñu tax a jóg te lii leen bëgg ci réew mi source a moo ñu ko xamal Le Quotidien yéen a kaay na ko faala ci yokkal caisse noire bi Ousmane Sonko fa ko yóbbu Tiwaawoon ca kanam kilifa diine fa leen a wax na fa ñoo bëgg ñu andi coppite ci milliards yooyu source a na ko kilifa ga ñuy wax nag njool fuuta kàddu yam fa yëkkati fa fàttali ñëpp maam Abdou Aziz Dabakh ndax fa wax ne Sénégal réewu teraangalaw waaye tey weeranteeg dàgga sante moo fi gën a bëri ay dëkk yu bari fa la Ousmane Sonko demoon ci gàmmu gi si du quotidien na fa doon xamal tournée yow seetal fa dem Tiwaawoon fa dem Njaasaan fa dem Canaba te kilifa diine bu mu fa toog ak fa laa wax na ñun liñ bëgg daal mooy réew mi ñu yor ko ci njub xalalu réew mi mu leer nañ ñi ñu delloo ko ci askan
askan wi ba pare tamit faa bëgg yéen kilifa diine yi ngeen ñaanal réewum Sénégal jàmm ndax ci la lépp xaj yor yéen a kaay ne Ousmane Sonko nag mbooleem fu mu dem kilifa diine ya fañ koo ñaanal yàlla te fa ñoo rafetlu taxawaayam ci réew mi moo xam Thiès Ndiassane Tivaouane Thiénaba ba Kaolack Ndangaan njiital assemblée nationale fa sàkku tamit ci kilifa ya ñu ñaanal Sénégal jàmm waaye nag fa faa porox ndollu leeral gis-gisam ci li ñuy wax fond politique rawatina bi mu demee Kaolack Ndangaan Medina Baye Niass ca kanam xalifa ba Cheikh Mahi Ibrahima Niass Ousmane Sonko fa koo leeralal ne fa xam ñoo xam ne fa ñoo jóg fan yii bëgg maa boole ak yéen sëriñ si ndax fa ñoo wax ne man kat faay xeex xaalis bi nga xam ne état bi fa leen koy dimbalee ndax li ma wax ne fond politique yi fañ ko war a encadrer sëriñ bi faa lay xamal ne loolu du dëgg man li ma wax mooy nañ fexe ba ñu wote ca assemblée nationale budget ay milliards comme ni ñu koy wotelee mbay mi ak sàmm gi ak njàng mi ñu wotal ko kilifa diine yi diine yépp nag ku ci xewle ñu xool la nga xelloo ñu jox la ko fu ñu fa war a tabax ñu tabax fa loolu moom ngeen yelloo waaye gis nga fond politique bii gars yi yore liñ leen ciy jox yéen lu tuuti la ba pare di leen ko mbubboo la ca des kenn xamul fu mu dugg loolu laa ne du yoon ñu ne déetewaay Ousmane Sonko fa wane mbégteem ci Baye Niass bi nga xamante ne panafricain la woon ndax ba muy wootee souverainisme maanaam moom sa bopp loolu atu 1957 la woon boobu sax amaguñ indépendance ci la bind téere bu muy wax ne Afrique fañ ko war a delloo Afrique ay doomam ñoo ko war a suqali bañ a topp tubaab bi leer leneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne gàmmuk Tiwaawoon Sidi Hadj Malick moo ko taxawaloon ci atu 1902 suba teel fa dikkaat ak ñun ci histoire gàmmu Tiwaawoon ak taxawaayu liggéey bu rafet Sidi Hadj Malick ci diine l'islam rawatina ci tariqa tijaan burdu ba nag fañ ko dakkal ni ki démb ca Tiwaawoon suba ak jàmm ci la ñuy gàmmu la solo yéen a kaay na faa leen di fàttali njiit réew mi Jomaay moom itamit demoon na Tiwaawoon Vox Populi na ko faneen fu mu demaat moom njiit réew mi mooy diwaanu Fatick samedi bi weesu fa doon ubbi daloo tëli ba bàyyi ko Fatick dem Kaolack maanaam autoroute APS ba la solo yéen a kaay ne juróom-ñetti millions dollars moom lañ defaree autoroute bi réewum Chine ñoo ci dimbale Sénégal bañ defar autoroute bi 100 kilomètres la Vox Populi ne faa leen di wax leen xanaa xamul ne autoroute bi xam nga kañ la waroon a pare fi leen ñeen fukki fan waaye farlu ak njàmbaaru ñi ko doon liggéey moo tax fa teel a pare njiit réew mi Jomaay Fay fa koo rafetlu gërëm ci Déthié Fall jëwriñ ji dénk wàll wi ci taxawaayam ba mu teel a pare nii kuréel gi ñuy wax fàttali mais ni ko daan ko Jomaay pare nga yow fa ñoo ñaawlu sa doxalin ndax ñun fa ñoo xamut nan nga mën a ubbee autoroute Fatick Kaolack bii nga xam ne lu ji njaaga Macky Sall mooy njaag projet Macky Sall moo ko liggéey yow fa ngaa ñëw rek mottali kon kay soo demee bay ubbi tëli bi fa ngaa war a gërëm Macky Sall waaye turam sax tuddoo ko fa loolu rafetut seen kàddu yaa ngi ca lii yéen a kaay keneen ku rafetlu wut doxalinu njiit réew mi Jomaay ak ñim àndal mooy Njaga Silla xam-xama màcc ci wàllu élection ndax fa wax ca Sud Quotidien ne ñaar fukki fan ak benn ci weeru ut bi weesu waroon naa fekk njiit réew mi Jomaay jàpp bés bi nga xam ne ci la ñu amal wote njiitu gox-goxaat yi muy élection locale yi te ba léegi defut ko dëgg la nag naam code bi moom fa wax ne élection yi fekk desut juróom-ñeen fukki fan mën nañoo bañ a jàpp date bi waaye nag fa xam leneen lu ci nekk fa ñoo war a xoolaat liste yi fa ñoo war a noona jàpp wax caution bi ñaata la parti politique mën koo waajal te ba léegi loolu defaguñ ko loolu nag du yoon fa ñoo war a jàpp datu élection yi Anta Babacar Ngom mel ni ku naan ko faa lay wax leen ne de élection locale yi ak élection député yi Jomaay fa ko nar a boolee def ko benn ba tax na man ak sama parti bi muy ARC fa ñoo taxaw ngir waajal ko ma ngi ko waxee ca point acti yéen a kaay ca turbine yéen a kaay Anta Babacar Ngom fa wax ne ñun fa ñoo bëgg suñ parti bi ARC mu nekk parti bu gën a mag bu gën a am doole ci Sénégal moo tax fa wax ñaari kàddu yu am solo jëmale ko ci ña bokk ARC te mooy fexe nekk benn ca point acti yéen a kaay Anta Babacar Ngom fa ñaawlu assemblée nationale bii ni muy doxee nee na fa tas yaakaaru sénégalais yi leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne fanweeru doomu aadama fa ñoo faatu ñàkk seen bakkan ca réewum Guinée Conakry fa ñoo jaloon mbalit ba mu kawe mel ni montagne léegi mbalit moomu nag fa toog rek mu rës daanu ca seen kaw fanweeru nit dee ca Sud Quotidien moo ñu ko xamal ba tey yéen a kaay bi fa ñoo xamal ne fédération bi yore wàllu football ca réewum Guinée Conakry fa bindi bataaxal fédération bi yore football ci réewum Sénégal ngir ñaari réew yi ànd ngir organiser Coupe d'Afrique 2032 phase nationale ya ñu organiser woon ca Kaolack Ndangaan Super Étoile bu Kaolack fa koo gagné Super Étoile daal fa jàpp occasion bu njaareem fa koo mbuqi ba mu bëgg a dee mu nekk coupe phase nationale bu njëkk ci Super Étoile bi nga xam ne seen président ba mooy Ibou Bambara Ibrahima Keita loolu baax na ci ñun saalum yi la baaxut nag mooy ne benn xale bu góor bu am ñaar fukki at ak ñett fañ koo jàpp mu yore dorog bi ko takk deri jàppee mu ne leen hey faa bëgg ngeen def ndànk dorog bii moomu ma ko sama sëriñ ko moom ay te man musumaa jëfandikoo dorog sama sëriñ ko moom de ñu ne ko waa léegi kuy sa sëriñ ak jox ñu numéro téléphone am ak fan la dëkk xale bu góor ba nekk fa di làkk daa joxul leen tur wu leer numéro téléphone bu baax joxul leen ko waxul leen fa mu dëkk fu leer l'observateur moo ñu ko xamal ca kanam tribunal bu Jurbel xatteka de fañ koo daan ñeenti weeru kaso yoo xam ne fa koy tëdd xalamaan ko ñaar fukki junne ndax fañ ko wax na ko yow sa wax ji xenuwun maanaa wala boog andi woo firnde yu doy la doy waar nag ba jéggi dayo ma nga amee ca diiwaanu Tiwaawoon libération moo ñu ko xamal yow seetal fa xam xale bu jigéen bu tudd Ndey Biige Seen ren jii fa doon def baccalauréat ndeysaan amut li ko daal nag mooy fa xam benn maamën maanaam ñuy wax sëriñu taraax yii bu ñuy wax Babacar Ndiaye fa jël dorog jox ko Ndey Biige Seen ba xamul fu mu nekk mu yóbbu ko ca xàll ba fa koo jam fa koo daggate fa
koo rey ci xanam gu ñaaw bi ko takk der yi jàppee mu ne leen faa leen di wax dëgg man maa rey Ndeye Bigué Sène li tax ma rey ko nag mooy fa xam ab buxaaba bu ma laaj deretu xale bu jigéen boo xam ne mësta xam góor maanaam ma nga ak ndawam ci laa wëree ba sonn xale bu jigéen aw ma après nag sama xel fa daj Ndeye Bigué Sène mi nga xam ne yaayam fa ko andi woon ci man pour ma ñaanal ko ci baccalauréat am bi léegi nag ci laa ko ooyee moom Ndeye Bigué fexe ba nax ko jox ko drogue bu yóbbu ko rey ko bi ma ko reyee nag faa jël deret ji xelli ko ci butéel bi nga xam ne buxaaba boobu ñuy wax Coulibaly moo ma santoon ma andil ko deretu xale bu jigéen boo xam ne xamagut góor te ginnaaw bu ma ko reyee taxaw naa fa benn waxtu tiim ko di am yu ma doon wax ak yu ma doon jàng buxaaba bi moo ma ko sant lépp ngir ma am xaalis waa ma ne shahidallahu ne su ko wóoroon ne su ko reyee moom buñ ko jàppee fañ koy rey moom it mu dee gëñ naa ne du ko rey yàlla moo ñu dàq àttee te yàlla fa wax ne ku rey nit ci maa tey rey leen ko su boobaa kenn dootu reyati ndax kenn bëggut a dee li ma fiiru se woon ci ay xibaar Alfayda FM juróom-ñeen fukk yu taftal la benn xibaar yi ma feggoo woon ci code sec keneen ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo immeuble Cheikh Imam Assane Cissé dëkk bu sell bii di Medina Baye ñu ñaan yàlla mi borom jàmm ku may jàmm nga am jàmm yal na yàlla may jàmm mbokk yi cant ak ngërëm ñeen na leen woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba.